xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. honorable député Guy Marius Sagna di dénoncer ay mbiri corruption yoo xam ni ma ngay xew ca commissariat bu Parcelles ji leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. député bii di wuyoo ci turu Guy Marius Sagna moom mii ginnaaw bi nga xamee ni dafa seetlu ndaa am na corruption buy am ci police bu Parcelles moom mii nag mi ngi interpellé kon le ministre. option bi nag mbir mi nag mi ngi nekk mbirum corruption ca commissariat des polices de Parcelles ci département bu Dakar mu bind monsieur le ministre moom mi daal daan nañ koy signalé am mbir mu doy waar boo xam ne nag mi ngi xew ci commissariat des polices des Parcelles Assainies mun nag daal koo xam ni ab citoyen sénégalais la boo xam ne dañ ko verbaliser ginnaaw ab infraction boo xam ne daf koo def ci tali bi mu agsee nag ci bureau yi nga xam ni mooy bureau des contraventions ca Parcelles. bi nga xamee nag agent bi daf ko diglu daal daf ko xamal ni ko amende bi 6 000 francs CFA la waaye nag daal daf ko proposé ni ko nag mën nañ ko waxtaanee daal koy arrangé daal boo fayee rek lu toll ci 4 000 francs CFA te loolu yi nag daal duñ ko jox benn reçu rek boo xam ni reçu officiel lay doon maanaam daal reçu boo xam ne nag day wane ni kon fay na état xaalis boobu yi nga xam ne waroon na koo fay mun nag daal bi nga xamee ni citoyen bi daal nay insister ci boobu la mbir ngir am ab reçu boo xam ni dafay jugee ci trésor public dañoo sàkku ci moom mu delluwaat ba ci suba ga ngir mu mën a ñëwaat ndax prétexte bi ñu ko jox daal wala lay wi ñu ko jox mooy que ne amul benn reçu boo xam daal bu disponible la bu fa nekkoon ci jamono boobee bi mu insisté ci boobu la mbir nag dañoo wax daal dañ ko menacé ni ko nag dañ lay arrêté ngir lan outrage à agent sous la pression ci pression boobu nag daal ci la citoyen bi daal di cédé maanaam daal ci la sénégalais boobu daal di cédé daal di def li ñu bëgg. mu ni monsieur le ministre ndax yëg nga liy xew mu nekk ay pratiques yu doy waar yoo xam ne kon jamono ji mi ngi xew loo xam ni nag dafay maanaam daal dafa wute ak principe yi nga xam ni gëm nañ ko waaye tamit dafa wute ak li nga xam ne moo di transparence li nga xam ne mooy xew jamono ji ci commissariat police ci police yi wala sax ci commissariat yi mu ni nag daal témoignage yooyu dafa indi ak njàqare ak tiitaange ci respecté bi nga xam ne war nañ ko respecté procédures yi nga xam ne moo nekk ay procédures yu officielles wala sax ñu mën a am li nga xam ne moo nécessité pour renforcer mécanisme yi nga xam ne dañ ko war a def ngir contrôler ak xeex li nga xam ne moo di xeetu mbir yu mel noonu nii mu ni yan mesure ngeen di jël monsieur le ministre depuis bi ngeen installé ba tey ngir xeex li nga xam ne moo di corruption yi nga xam ni yéen agent de police dañ koy def loolu yi Guy Marius Sagna moom moo ko daal di xamle ginnaaw bi ñu ko teree woon mu génn réewum Sénégal moom Mansour Faye daal di nay tenté waat ñaareelu yoon ajuma bi ñu génn ngir daal di voyage moom Mansour Faye nag daal di nay wax ni nag kon dina dem ci yoon ngir mbir moom yi nga xam daal nañ ko koy teg ginnaaw bi nga xamee ni ñaareelu yoon bi mu génnee ngir demaat ca Jidda altine la ba ko jiitu woon altine bi jàll ci la génnoon moom Mansour Faye ngir dem ca Jidda jaaree ko ci ab Air France waroon a jaar ca Paris ñu daal di koy interdit moom mii nag mu daal di génnaatul ajuma bii ñu weesu ngir ñaareel bi yoon boo xam ne bëggoon naa voyager waaye moom mii nag daal dañu koo tere daal di lànkal loolu yi mu bëggoon a def moom nag daal mu jàpp ni ab dictateur la boo xam ne jamono ji régime bi fi nekk ñu ngi koy def mu jàpp ni daal kon dañoo nekk di ko jaay doole ak di ko bundaxatal moom mii nekkoon ab ministre ci jamonoy Macky Sall moom nag daal kon nee na dina saisir ñi nga xam ne nag ñoo di les juridictions compétents ba tey moom mii di Mansour Faye daal loolu la xam le di réclamer nag ñi nga xam ne daal moo di dina saisir les juridictions compétents ngir ñu mën koo respecter li nga xam ni moo di ay droit am neen daal amuñu nag benn àq rek ci tere ko mu daal di génn li nga xam ni moo di réew mi ndax daal nee na war ñoo tere benn citoyen rek ngir mu mën a vaguer li nga xam ne nag moo di ses occupations mu ni nag daal nekkul koo xam ne dafa nekk jamono ji ab enquête dafa nekk ci ndoddam ci loo xam ne moom yëg na ko te amul tam benn interdiction boo xam daal bu officiel la ci ay mbiram ba tax ñu daal di koy mën a xañ li nga xam ni moo di ay droit am moo tax daal moom mi di Mansour Faye mi nga xam ne ni mbir moomee moom du ko bàyyi benn yoon te dina ci def lépp lu mu mën pour xeex ko ba tey li nga xam ni moo indi coow lu bari ci réewum Sénégal depuis fan yi yëpp ñu génn muy mbirum loi d'amnistie bi nga xam ni ci 2024 lañ ko wote woon loolu yi nag mi ngi def débat bu rëy ci réewum Sénégal ginnaaw bi nga xamee ni Thierno Alassane Sall daan na sàkk woon ñu daal di indi daan na defoon ab proposition de loi assemblée nationale ngir ñu daal di abroger la loi d'amnistie loolu ci Amadou Ba daal di proposer li nga xam ni moo di abrogé de loi bi maanaam daal di koy abrogé wala sax ñu daal di koy interpréter loolu nag daan nañ indi coow lu bëree bëri ñu bëri di wane seenu ñàkk d'accord ci moom la mbir même bu dee ci beneen côté bi aussi am na ñu koy défendre Thierno Alassane Sall mi jàpp ni loolu yi ab farce la Madiambal Diagne daan nay génn ci beneen wet gi moom mii daal daan nay jàpp ni kon loi d'amnistie boobu daal ñu bëgg a jël daal dafa d'accord ci nag ñu daal di koy abroger totalement maanaam daal dafa d'accord kon ñu daal dindi loi d'amnistie bi dindi ko ba mu jeex tàkk waaye d'accordul daal ñu daal di koy interpréter wala sax ñu daal di koy dindi d'une façon partielle moom mi kon di Madiambal Diagne mi ngi wax raison yi tax mu daal di bañ loolu yi waaye ci loolu yi ki nga xam ne tamit mooy Alioune Tine di njiital Africa Jom Center moom mi tamit ba tey mi ngi ci indi ay taxaw di ci wane position am ci moom la mbir
Alioune Tine mii daal d'accordul benn yoon ci ñu interpréter li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi moom mi kon mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi fi nekk jamono ji ñu daal di abroger la loi d'amnistie abroger ko ba ñu daal di mën a nag ñi nga xam ne ñoo defoon ay mbir wala sax ay ñaawteef ci événement yi fi amoon ci 2021 jàpp 2024 ñu mën leen yóbbuwaat ci yoon mën leen a àtte kon moom mi ngi layal ak ñàkk àndam ci liñ bëgg a def di interpréter li nga xam ni moo di la loi d'amnistie bi waaye ci beneen côté bi tamit ki nga xam ne ab journaliste la waaye dem opposant Madiambal Diagne moom mi tamit di wane ak ñàkk àndam ci boobu la mbir waaye tamit di sàkku daal ñu daal di abroger la loi d'amnistie bi abroger ko ba bu ko defee képp koo xam ni laale woon nga ci boobu la mbir ñu mën laa teg loxo wala sax ñu daal lay mën a yóbbu ci kanamu yoon. élément yu brigade de recherche yu commissariat central de Ziguinchor ñoom ñi ñu daal teg loxo nit koo xam ne nag jamono bi nga xamee ne ñu ngi koy jàpp dafa yoroon 26 boulettes de cocaïne ci ab contrôle routine boo xam ne dañ ko doon def. ci lañ fekkee ci kooki daal mu daal di yoroon nag lu toll ci 26 boulettes maanaam daal 26 yoo xam ne nag ay bul la mu yor ko ci drogue bi ñuy woowee cocaïne ci ab contrôle boo xam ni dañ ko doon def li nga xam ne déclaration yi nga xam nag daan nañ koy def daal drogue boobu yi daf ko waroon livrer ci Dakar lu jiit nag ñu koy jàpp drogue bi dafa waroon yóbbu ci Dakar ci gannaaw boobu ci lañ ko jàppee daal koy placé en garde à vue pour trafic et association des malfaiteurs kon moom mi jamono ji tëj nañ ab enquête ci moom. directeur général bu Grand Théâtre Serigne Fall Gueye moom mi nag daal daan nay indi ay leeral ci situation yi nga xam ni xew na jamono ji nekk ay rumeur yoo xam ne mi ngi xew ci dàq goo xam ni ñi ngi koy dàq ay nit yu nekk ca Grand Théâtre ci ab déclaration boo xam ni def na ko vendredi bi ñu génn ca Dakar mi ngi indi ay leeral ni loolu yi daal ñuy wax ni ay dàq la loolu yi ay waxtaan la yoo xam ni dox na ci digganteem ak nit ñi wax daal ni daf leen a dàq mu ne ay départ la nag yoo xam ni kon dañ koo négocier moom mii di Serigne Fall Gueye mi ngi wax daal décision boobu dañ koo jël ginnaaw ay effort yoo xam ni def nañ ko ngir rationaliser wala sax restructurer li nga xam ne moo di institution boobee muy wax ne daal lu toll ci nag 27 agents ñoom ñi la mbir mi daal di concerné mu nekk nag ay départ yoo xam ne daal wax na ab initiative la boo xam ne jël nañ ko ngir daal di joxaat bërëb boobee di Grand Théâtre ab suuful bu bees ndax Grand Théâtre daal ab structure la boo xam ne nag jamono jii dafa nekk ci ay jafe-jafe lool ngir nag charge yi nga xam ni am na ko mu nekk ay charge yu métti lool moom mi kon DG bi daal di ay leer nag di wax ni ginnaaw bi nga xamee ni ñii nga xam ne ñoom la mbir mi concerné woon amal na ay waxtaan ak ñoom daal ci la amee nag li nga xam ne moo di ay négociation ba ñoo ñi kon ñu daal di fay jugee maanaam daal leen nag ay waxtaan la ak ay négociation moo xam ci luñ déggoo nag waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne daal déggoo nañ ci loolee ci la nag daal ñoo ñi kon daal di nangu daal fay jugee ci ay waxtaan yoo xam ne am nañ ko kon moom daal daan nay indi ay leeral ginnaaw ni mu ko waxee woon muy ab point de presse boo xam ne def na ko indi ay leeral ci boobu la mbir di xam ne ni kon daal dàq boobu yi ñuy wax ne dàq na ko ay nit kon lu ñu négocier la ñi ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf